may def ci sama ang parce que tasaayuk sëy ci biir réew mi soo indoon benn psychologue lañ koy tuddee xaw ma koo xam ne sociologue du moins li nga xamante ne mooy angle bi mu koy jàngatee day wuute ak angle bi nga xamante ne man en tant que kuy jàng l'islam moom laa kii man boog jàpp naa ne bokk na ci facteurs yi nga xamante ni moo sabab sëy yi bëri kii nii moo ne principe yi nga xamante ne moom lañ ñu jàngaloon pour ñu ci tànnee di dugg ci néegug sëy principe yooyu dañ koo bàyyi sëñ Fallou mu ngi ko doon junj sànq ñun léegi priorité bi njëkk a jox li jëm ci wàllug sëy mooy naa bëgg voilà tout à fait naa bëgg or sëy dafa am ay base ay piliers yoo xamante ne moo koy taxawal bëgg rek c'est pas suffisant. c'est pas suffisant buy jeex. xam nga dañuy wax ne l'amour est éphémère. wala ñuy wax ne amour dafa nekk lu aveugle. waay. loolu nga xamante ne moom mooy. l'amour est éphémère moom ban proverbe la. non li mu bëgg a wax mooy. l'amour est aveugle oui. aveugle l'amour est éphémère non. mais éphémère bi ngeen indi laa wax fan lañ ko jëlee proverbe boobu. non par rapport ak sentiment la ñuy wax. non par rapport ak sentiment la ñuy wax. mooy bëgg ak nopp day jeex. xam nga. voilà xam nga Louis Endo la traduction littérale bi ñu ko def. xam nga Louis Endo la. non Louis Endo la loolu grave loolu grave. c'est-à-dire Endo la. moo tax mënoo xam. mais l'amour est éphémère il faut pas qu'on le dise l'amour n'est pas éphémère. ah bon. ah non. c'est par rapport au sentiment. bi ngay bëgg da ngay nopp yàlla divorce déjà divorce rek war na carrément que ni séparation mën na am. mais divorce ne veut pas dire c'est-à-dire que gis nga. nit mën na divorce ak amour mais quand même ay nit mën nañu am divorce fekk dañuy bëggante. mais quand même bonne indication la ci ñaar ñu nobanteetul sëyuñu foofu déjà bëgg amul. mais rupture am na dans toute relation. moom laay expliquer. papa ak doom sax wala yaay ak doom sax. rupture mën na am seen diggante. non man par rapport ça n'a rien à voir avec de l'amour. non yow ça dépend ci amour bi ngay wax ñun amour sentiment la ñu wax nii bëggante nobante ci sëy dañuy wax actuellement waxuñu papa ak yaay. bu ñu nee c'est éphémère mooy nekk lu ñu war a valoriser war koo jiital. mais si. non. l'amour est à la base de tout. ci la quoi xeetu bouillon la xeetu safal la. mais du tee togg gi baax ku nekk ak sa boss noo koy mën a traité ba mu baax. léegi may léegi ku bëgg a nekk kaboy ku bëgg a nekk indo joli cœur moom du joli cœur. fii ñëppay bëgg moom. moom koy wane. maa leen dàq bëgg. bañal Louise déggoo li ma la wax sànq. dama ne la mbëggeel yàlla mi ñu bind def relation boobu moo ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma moo def seen diggante li nga xamante ne mooy cofeel ak yërmande cofeel ak yërmande bi maanaam cofeel ak yërmande mu ngi fi mooy indi mbëggee sax waaw kay léegi nag acte yi ñuy def ci biir sëy bi mooy tax ba yow ka nga bëggoon tey gis sa butit sax moo la koy gënal moom laa koy expliquer ñoom seen togg li ko yàgg ki nga bëggoon gis sa butit moo lan moo tax moo dina xol ba léegi moo fi nekk mais entre l'amour et la haine y a acte bi nga xamante ne moo doon commerce moom lay def moo ko yóbbu ki moo tax pour man li nga xamante ne moom mooy kii nu mu tuddati ñàkk jiital bu dee ci góor xoolatuñu li nga xamante ne jigéen ñu bari li ñu xool mooy ay amam wala dafa jantal dafa kii wala dama koo nopp parce que am na loo xamante ne moom nga romb moo lay kii nii mais jikko ak diine moom mooy li nga xamante ne moom mooy kii ak jom xam nga affaire dafa tegee diggante jëmm jikko juddu ak diine léegi nag li ngay valoriser loolu c'est relatif c'est aléatoire man ko Fatim en tout cas pour man Fatim pour man suñu mbëggeel ak yooyu yàlla mu ngi fi yàlla nee na moo ko def suñu diggante kon nañu prioriser li nga xamante ne mooy mbir yi nga xamante ne nit moo koy fàggul boppam jikko nit moo koy fàggul boppam diine nit moo koy fàggul boppam koy mënti bëgg xoolal ci li nga xamante ne moom moom jikkoom xool man de du ma conseil sama benn sœur muy wax ne damay dugg ci diw mu wóor na ne diw moomu am na ay jikko yu bon nga ne mën naa ko changer bépp jigéen bu ñëw ci man di ma wax loolu dama lay teel a wax ne doop yonent boo xamante ne mooy dem di changer te yàlla subhaanahu wa taala pouvoir bi mu defal góor ci mu mën a changer ba soxna ñoom yooyu mën a def li nga xamante ne mooy kii boobu kon nañu jëlaat li nga xamante ne mooy base boobu ci wàllu principe koo nawloowul bul ne rek dama kaa bëgg. ànd nawle. c'est important ànd nawle.
Fatim, est-ce que mën nga ñëw ci question pratique genre polygamie waaye plus ci affaire ay. toujours toujours rek. intéressé na la voilà loolu tamit saa yoo waxee polygamie rek côté boobu rek ngeen ciy apprécier. non mais parce que foo nee ay rek tu sous-entends la rivalité. ay étapes yu bëri dañuy ñëw ci benn étape. non xam naa on est contre la polygamie moo tax ñuy xool tout le temps inconvénient yi. léegi waxal man si téléspectateurs yi sax am nañu jël position. yoo xam ne seen position la. ñi naan Louise mi ko bëggoon na ko. bañ na ko léegi d'accord woon d'accord na. mais c'est pas important. léegi yow waxal inconvénient man wax avantage rivalité boobu. demal voilà fexeel boo xam man ma wax avantage. du ma wax ay waxu inconvénient. plutôt mu nekk question réponse moo gën Fatim. foofu lu mu mënti nekk am na inconvénient. am na avantage tamit. dans toute chose oustaz man côté xam nga gis nga fii man déjà man su may poser question damay xool ci góoru Sénégal comme ay genre fàllu yi nga xam ne ni dañoo takk ñaareel te xamuñu côté noir rek la ñuy xool ni mu war a demee waaw parce que beaucoup de personnes en souffrent da ngay gis koo xam ne ni benn fàllu mu ñëw takk Louise takk Fatim tey ji su ayee kër mu ñëw changer su waree ay kër Louise nee ko fàll bu takk kii fàll bu takk Louise non et puis sax yow war nga ko waar yow war nga ko waar yëguñu fuñ ko selee ak fu ñuy séddalee guro waaye nee na maa ngi ci ay loxo yan loxo c'est informel voilà yow boo paree dama ne ci ay loxo tey yëguñu parce que yow woowooñu voilà pas acté yow avantage tey jii fàllu amul sago ci Louise tey jii mu takk Louise takk Fatim amul sago tey ci Louise. mu war a ay kër Fatim. Fallou bu may dugal pose parce que Fallou lu mu dugal mais loolu sax loolu. day dégg Fallou lu mu wax. loolu Louise ko liggéey. Louise exemple la. Louise ko liggéey. Louise exemple la gis nga xoolal réaction bi Fallou de. yow cuuraay bant bi taal moom day xool. la xale yu bëri am. xamatoon la ma tama choisir Louise bàyyi la fi. Fallou dama lay fàttee jox ay sax réaction yi nga waa kañ xool dañuy abandonné dañuy takk jabar jeng abandonné seen aaw pas jeng sax dañ koy abandonné soo waxee ñu ne la maa ngi dund àjjana ci ñaar maa ngi def am na yu bëri xam ne xaw ma ko yow sawarma ay ci yow maa ngi dundaat ci sawarma ay ci moom day bàyyi ba guddi mu bëgg a xiyaamu te kii moom guddi gi yëpp dañuy waxtaan di bëree vraiment toog gu neex et puis tubaabee mais xoolal kii da day muuru ba fajar bu ñëwee mu naan ay asalaamaaleykum yaa oustaz ñu ngi ziar te Louise dafa am loo tax jigéen bu nekk am loo xam ne fortune diverse lay doon ci xelu Fallou bi waxagu ko fortune diverse lay doon non yaa joxe ay indication sànq ba tey balaa ngaa tontu ci question boobu oustaz balaa ngaa tontu ci question boobu leeral ne say loxo laa nekk ak loxo Cheikhouna ak loxo Oustaz Maktar du dëgg. dëgg la. waaw say dossier waaw. waaw jeex na tamit. say dossier non leer la dossier bi loolu dafa màgg say dossier mais parce que xoolal tuuti mën a ñetti jëkkër bi nga ne say loxo laa ne di lim. non moo xam ne moo xam ne man comme nga leeral moo xam ne di ma wax. mais man loolu laa jàppoon dama jàpp ñetti jëkkër nga am foofu rek. waxal yow. non pas ñetti jëkkër. voilà ay dossiers dama dénk na ma boppam. naa ko ñaanal naa ko xoolal. non dangay sonal sa bopp rek. macha allah ki promotion mbëggeel lay def. parce que man dama bañ nga jaxase ma ak sénégalais yi damay bañ mu jaxase ma yow waxal. mayte mu toog. mayte ñu ne nga daal. non ki koy bëgg du jaar ci yéen. toog leen ñu présenté leen. léegi Fatim li ngay laajte lu ama am solo la li ngay wax lu ama am solo la góor ñu bëri ñu ngi daas seenuk AVC wu àllaaxira te yëguñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax amul benn góor goo xamante ne moo takk ay soxna te maanduwul seeni diggante lu dul ne àllaaxira bu ñëwee benn partem day AVC oulala maanaam soo dekkee àllaaxira soo ñëwee sa benn partie cër du fonctionner yal nañu ci yàlla subhanahu wa taala Yacine Salmon Fall nee na oustaz la diine wax si ñi nga xam ne ñoo am plus de 4 femmes genre 7 femmes parce que am na ci réew mi ma yeggal li maa ngi ñëw ci loolu yaa ngi dégg li ngay wax lu am solo la góor ñi nga xamante ni ñooy dund loolu xam nga sànq maa ngi lay wax boroom xam-xam yi dañ koo wax ci seeni téere bépp góor boo xamante ni wóor na ko ne du maandu munta maandu kooku polygamie du wàllam kooku polygamie du wàllam parce que yàlla subhanahu wa taala bi mu ubbee bunt bi daf ko am lu mu ko tëjee wa in xiftum allaa taadilu soo leen ragalee ne doo leen maandu yàlla mu ne fa waahidatan na ngeen yem ci kenn
aw ma malakat aymaanukum wala ngeen li nga xamante ne soxla ngeen ko te mënoo leen ko am ci takk soxna doo leen maandu diggante ak moroomam na ngeen uti seeni taara te Sénégal taara amu fi kon boog fa waahidatan nañu yem ci li nga xamante ne moom mooy benn góor bu takkee ay soxna dafa am yoo xamante ne lépp loo xamante ne da nga koy jox kenn ngir ni mu doon jigéen li mu doon soxna du moins da nga ko war a jox keneen ki da nga leen a war a yemale ci wàlluk li nga xamante ne mooy ay mais nag ay ci lislaam guddi la guddi nga ne ay guddi la comme tey jii kon Fallou su ayee si Louise tey mu war a ay si Louise Fallou bëccëg bi am na droit jaar ci Fatim wala loolu sàcc ay la non ay guddi la ay guddi la Fatim Fallou munoo ko wax ne bul jaar sa beneen kër voilà loolu li ñuy wax Fallou kay moo di ne jaar gi muy jaar ci Louise bu fa ayewul na maandu ne bu ayee bu di jaar ci yow même di la nemme parce que lay bi ñuy wax mooy ne dama koy nemmeeku kon na ngay nemmeekoo Louise dee ko nemmeeku Fatim parce que munoo wax góor gi këram gi nga xam ne moo fa jël dugal fa soxnaam nga ne ko bul fa dem jaar mais nag ay guddi la léegi Oustaz ma laaj la foofu moo ayee ci Fatim jaar kër Louise est-ce que am naa droit jaxasoo ak moom non amoo droit jaxasoo man bu ma mu jël sama exemple si ay jaxasoo waaw mais yow da ngay jàngale kan ngay tudd fii ay jaxasoo bu kan ngay tudd fii bu ñu exemple dañuy jàngale exemple la ñuy joxe moo tax foofu li may wax sama sœur yi jaxasoo daa diis moo dina nit da ngay doylu gis nga jigéen ñu bëri et loolu c'est la société sénégalaise moo bindoo loolu jigéen ñu bëri seenu kujje ñu ngi ko def ci mbiru sexe gis nga da ngay dem ci groupe bu nopp sa jëkkër bëgg sa jëkkër nga dégg ñu lay wax ne wala sa ay xarit ñoo xamante ne dañuy jàpp ne ñoo lay coacher di la wax ne bu ñëwee bul ko may dara pour ñoom mooy lii def ko nii ba bu demee fële du mën dara affaire bi gis nga pax moo xam ne dangaa fekk ñu gas ko te doo gas mukk ba yegg li nga xamante ne mooy fa ko gas yamale def ci ndànk te mënoo ko fat gis nga regard boobu fekk jigéen ñi bàyyiwuñ ko xel gis nga kujje ci jikko la ak weri bu weri jotee wax ju xóot la lu ñu comprendre kujje ci jikko la ak weri bis bu weri jotee mooy doom yi suñuy rawante effectivement foofu la kujje nekk kujje nekkul ci ne sama borom kër bu ñëwee duma ko may mu noppaliku jigéen ñu bëri malheureusement tey seenu kujje esprit boobu la ñuy demee ci wàlluk li nga xamante ne mooy biir kujje malheureusement su ma doon dénk li nga xamante ne moom mooy jigéen li ma leen di wax mooy kujje na nekk ci njëkkalante gën a déggal sa borom kër na nekk ci njëkkalante ci wàlluk li nga xamante ne mooy mbaax na nekk ci njëkkalante ci wàlluk li nga xamante ne mooy jikko ju rafet tey jii nii ci biiru kujje da ngay gis jigéen joo xamante ni dina gis lu baax mais il suffit que mu jàpp ne diw def na ko rek day wax ne doo ma ko def parce que dañuy wax ne damay toppandoo. surtout nag si aawa yi oustaz da ngay gis aawa bu am ñaareel moom tey ji suñ ko takkalee ñaareel day bàyyeeku dootu defati dara parce que day naan su ma defee day mel na ni parce que kee moo ñëw moo tax man may def. njëkkalante la moo tax tey jii nii nit def lu baax ñaareel ba moo di ne loolu bala tey moom bu ma jeexal émission te wax ma ko. jigéen ñu bëri dañuy jàpp ne bu ñu leen takkalee wujju rek dafa am lu ñu manqué. defet la si ñoom. suñu yaay Aïcha la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bokk na ci jigéen ñi gën ci àdduna yëpp ñaata jigéen la boot ci ginnaaw. bëri na. bëri na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy faatu bàyyi na juróom-ñeenti soxna. ma jàllale ci question boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la yàlla subhanahu wa taala mayoon mu dépassé dérogé ngir ne rot na ci xadis. polygamie l'islam da koo fekk ci biir askan bi ñu koy dundee l'islam organisé ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk laata muy ñëw mu fekk ci arab yi nit ñi daan takk am lu ëpp fukki soxna même expérience wane na ku am li nga xamante ne mooy lu ëpp ñeenti soxna
ñi ngay tooñ ci say soxna day bëri parce que dina am ñoo xamante ne buñ la gisee dootuñu la gisee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñëw daal di wàññi ne li nit yàlla moo gën a xam doomu aadama li nit mën a gérer yàlla ne yamale leen ko ci ñeent. yamale leen ko ci ñeent dina am ñoo xamante ne nag dañuy jéem a firi aaya bi yàlla subhanahu wa taala wax ci suratu nisa ñu wax ne masna ñu ne kon mooy benn deux waaw ñoom noonu lañ koy firee masna deux sulaasa trois muy cinq rubaa quatre muy neuf ñu ne kon dagan na nit takk neuf am na ci biir réew mi ci ay gox yoo xamante ne tey jii nii noonu lañ ko jàppee mais li yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci sunnam mooy ne góoru jullit daganul ci moom muy takk lu ëpp ñeenti soxna. am na solo. xam nga man boo gisee